gore nit doo fàtte démb ku gis démb xam ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nii lañu defoon ñu gis nguur gi fi nekkoon doon doxal ñoom ñu créé seen parti politique ñu gëm ko ñu jiitaloon ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu nekk seen général mu nekk seen champion ñuy xeex nag wax dëgg fa yàlla ba dara dul dara ba yàlla def ne ñoom ñu doon dara ñu dem ba ci biir ñu tëj leen ñoom ñaar ñëpp ci kaso bi Ousmane Sonko ak Diomaye ak yeneen nitu Pastef jamono jooju yoon tere woon Ousmane Sonko nekk candidat 2024 jamono jooju ñu bari ñu àndaloon Ousmane Sonko ñu ngi woon ci biti Ousmane Sonko mënoon tànn ñooñu daa dina yéenay doon sama candidat wala sax daa di tànn soxnaam Anna Diamanka ne képp ku ma sopp votelal Anna Diamanka te xam naa ni bu boobaa it gars yi dañuy votel Anna Diamanka parce que am na fu ñu ko tegoon wax dëgg fa yàlla mais nag mu xool lépp mu gis ne que Diomaye Faye poulain la te jege woon na ko mu daa di ñëw devant tous les Sénégalais mu ne Diomaye Faye laa tànn mu bett ñu bari nag parce que ñu bari gisoon nañ ne Diomaye Faye n'est pas présidentiable ci âge bi ci jëmm ji ak yooyu ñu ne Diomaye Faye waruloo nekk président mais Sonko ne moom la bëgg def gars yi bàyyi lu leen naq rek lu leen neex ñoom ñëpp daal di ne wii parce que moom lañ doon topp tamit donc ba yàlla dogalee élection jot ñenn ci Sénégalais yi dem votel ki nga xam ne moom la Ousmane Sonko santoon ñu votel ko mooy Diomaye Faye encore une fois Diomaye Faye keneen samp ko pour mu nekk président de la République Sonko moo ko samp bu doon ay nitu Diomaye Faye dañoo sampoon Diomaye gars yi dem deuxième tour Sonko ne voté leen Diomaye ñu ne way deuxième tour la ñu demee mais tey jii encore une fois bu dee yéen may dégloo xel nag laay waxee Ousmane Sonko moo daal di tànn ne Diomaye Faye laa bëgg mu nekk candidat jamono jooju rang bi seere woon na lool ñi àndaloon Ousmane Sonko di xeex ak moom ci diaspora bi ba biir Sénégal bari woon nañu lool mais Diomaye Faye la tànn ba mu tànnee Diomaye Faye yàlla dogal Sénégalais yi ñu ci bari voté leen ñu fal Diomaye Faye Diomaye Faye tamit daal di ñëw fal Ousmane Sonko comme premier ministre muy sotti seeg def si parce que ñoom ñoo bokk seen parti Pastef Diomaye Faye nekkoo poulain Sonko parce que vidéo yi ñu ngi fi ku ngeen àndal Sonko ku ngeen bëgg Sonko kuy seen leader Sonko lépp a ngi fi fii lañ fekk mais tey Sonko dafa def erreur xam nga ban erreur la def mooy ba ay nit jege Diomaye Faye la waroon woo Diomaye Faye ñoom ñaar dong wéet mu wax ko ne ko jàppal ni maak yow ñoo bokk ndey ak baay lu lay métti daf may métti li la ma nar a métti daf ma nar a métti ñii tey di la jege bu seen pexe juboon ñun duñu toog tey au pouvoir bu ko defee Diomaye Faye dina ko dégg gars yi nekkaat seen nekk gars yi doxal seen dox bu ñu toogee 5 ans defuñu dara si réew mi bu ñu leen di dàq ñu dàq leen ñoom ñëpp mais da ngeen gis ne que ñoom Mimi Touré dañoo ñëw xaw ma ku leen ubbil buntu ba ñu jege Diomaye mais warutoon wor bi foofu la dooree parce que Mimi Touré bu pexem juboon Diomaye Faye tey du nekk sax ministre ba nekk président parce que xeex na ko côté bu ne bu leen fàtte Mimi Touré APR la nekkoon moo doon yëkkati yenn kàddu ya naan Sonko ñun yoruñu adresse su Sweet Beauté amul lu mu desewlul Ousmane Sonko te Diomaye moo nekkoon problème Ousmane Sonko ah dama wax politique de fii la ma fekk te si laa bokkoon it donc Mimi Touré bu doon amoon na ngëm-ngëm li mu doon yàq ñii boobu ñii tey falu waruloon jéem a am rapproche dugganteeg ñii nit dafa am yoo xam ne da ngay gore da ngay am gor deretu gor nit dafa am looy bañ am yàlla ñaq yàlla damay jàpp ne que man Mimi Touré de ñii dama leen doon xeex côté bu ne def naa ay at service nekk naa premier ministre nekk naa ministre de la justice nekk naa leen ak leen ñii ñëw nañu nguuru buñ fi deful dara ëllëg Sénégalais yi jële leen fi loolooy dëgg mais du jékki-jékki buruxlu xaw ma ku ko présenté Diomaye ba mu ñëw def lu ñuy tuddee diviser pour mieux régner loolu la def de Mimi Touré dafa def diviser pour mieux régner tey Sonko ak Diomaye bu ñu demee ba am déchirure ba mu xotteeku Mimi Touré la mais tamit loolu dafa neex Diomaye te waru koo neex nag nit da ngay gore
parce que man mënuma toog ma jàppale la taxawu la ba tey nga nekk li nga nekk nga wor ma li Diomaye def Ousmane Sonko loolu wor la tudd wor ànduma ak Sonko nag ba tey fi may waxee ak yéen nii mais dëgg bu jotee nañ wax dëgg rek te yàlla tax yéen ñii di ma seetaan bëggu leen kenn wor leen bëggu leen ngeen jël nit andi ko seen boutique di ko jàngal métier bi mu dem ba ci biir jam la paaka gannaaw nit ku ne nag bëgg nga boo jàngale nit nu ñuy defaree boutique ëllëg mu ami magasin yi dëgg la waaye lii Diomaye tey def Ousmane Sonko paaka gannaaw la ko jam mu bégloo ay noonam waaw nañ wante dëgg nag ay sénégalais la ñun ñëpp dafa am lu ñu gëm mooy doomu aadama waroo wor man ànduma ak Sonko te wax naa leen ko fi musuma ànd ak Sonko mais dañ ko wor tey jii bu dee xam nañ ne Sonko mënut dara nañu jàpp ne tamit Diomaye mënut dara ñoom ñëpp yem kiif mburu foofu ko fariñ parce que Diomaye projet Sonko bi la incarné woon ba egg tey au pouvoir te projet boobu gis nañ tey lépp naxel la dara amut mais tey benn Diomaye Faye waruloon xejal benn Mimi Touré ak ay nit yi nga xam ne ay bañi démb lañu ñu ñëw ñu jege tax mu mën a écarter ay nitu démbam parce que Diomaye Faye je me rappelle da doon jóge Sénégal ñëw fii ci Paris daan nañu daje ñoom bu ñuy manifester fii ma romb leen nii mu ànd ak waa Pastef boobu gisul Mimi Touré boobu gisul keneen ku mel ni Mimi Touré mais nag bu ñu xaar ba mbir mi ñor ay dem mu jógee fale ñëw naan dañuy lekk ana ñuy togg mbir mi ana ñuy togg mbir mi yàlla moo bëgg dëgg nañu waxante dëgg waaw dàq na ko yooyu mënut loolu yëpp problème yi moo ko andi beneen bi bu ngeen déggee ma ne leen Ousmane Sonko dafa am fu mu juumee mooy ba mu gisee yenn booyam nekk ci réseaux sociaux yi di diingat Diomaye wala yenn ay plein muy ay directeur am di bind Diomaye la leen waroon woo ñoom ñëpp riño ne leen Diomaye mooy man maay moom xëy na réeroo amoon na nañu waxtaan sunu biir parce que pootum biir la moom Sonko moo waroon am grandeur boobu benn ci Baara Ndiaye chaque jour mu ngi génn di dal Diomaye mu woo ko recadré ko Baara Diomaye suñu Diomaye la ay nit ñoo ñëw pour ñu jaxase ñu féewale ni mais bu leen ko sànni xeer nañu def le tout mu ñëwaat suñu biir parce que heure bi dafa réer ñu xooli ji ay mag ci biir Pastef ñu dox tànk jàmm fu kenn fekke ut erreur boobu la Ousmane Sonko def man dëgg rek laay wax de parce que nit day juum mais mën nga ko andiwaat à la raison Diomaye plein wu Sonko la mu ngi bokk biir Pastef ba mu gisee directeur bu port di sànni xeer Diomaye di gis Baara Ndiaye di sànni xeer Diomaye di gis yeneenu ay nitu Sonko yu jege Sonko di sànni xeer Diomaye ba si ay influenceur yu ne Sonko la nu faral di saaga Diomaye la waroon defaat nag li nga xam ne mooy mu siffler la fin de la récréation mu ne leen bu leen ñu rusloo dafa am fu sori fu ñu jóge ay bakkan rot si ay ndaw yaakaar ñu kon waruñu ñëw tey ba egg au pouvoir ñuy xeex sunu biir ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ba dara dul dara kon bu nu bokkee ba dara dul dara ñu ñëw di xeex bu dara nekkee dara tey dañu war a tenir loolu ñu joow gaal bi bu ko defee dinañu waxtaan seen biir xool lan mooy problème bi ñu jéem a éloigner problème bi dindi problème bi jàmm ñëwaat mais Sonko boobu dafa ñoo di côté am ay nitam Diomaye am ay nitam te nitu Diomaye mooy nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci APR ak yeneen nit opposition bi te ñooñu lu leen gënaloon mooy na Sonko puus rek moo leen gënaloon léegi nag Diomaye may na leen loolu mais nag wax dëgg fa yàlla dafa ñaaw man ku ma xam ne ànduma ak Ousmane Sonko mais nit booy déglu dëgg même loo àndut ak Ousmane Sonko da ngay analyse bu rafet parce que ñëpp ay doomu aadama lañ dañu war a jiital ngor d'abord dañu war a jiital kóllëre d'abord parce que kenn bëggul sa jëkkër def la lii kenn bëggul sa jabar def la lii kenn bëggul sa doom def la lii kenn bëggul sa benn nit ko doon jàngal métier def la lii parce que chaque jour nga ñëw fii naan diw daf ma trahir mooy sa jabar lim la def neexul mu trahir la da ngay mer sa ndongo daara boo doon jàngal mu trahir la da ngay mer lii Diomaye def tey Ousmane Sonko daf ko trahir donc waru leen ci bég waaw dañu wante dëgg yàlla moo bëgg dëgg rien que la vérité ànduma ak Sonko mais lii ñu jàngat ñu ñëpp en tant que sénégalais ak réew mi fii mu toll mu paccax nii Diomaye dañ ko dee ci nopp yi mu nekk nitu benn nopp waaw yow Sonko dafay yootu sa sees bi yow Sonko li muy def du dëgg du yoon yow Sonko daa mel ni nii ngeen ne ko moo tey bu du loon Sonko tey ginnaaw yàlla moo tax ma toog fii tey yéen fu ngeen nekkoon démb loolu laa leen di tontu
yéen ñii di ma déeni te Sonko fekkewul vous étiez où ba muy métti ba ñuy jaay suñu carte Pastef fu ngeen nekkoon ba ñuy dem di wut suñuy transport di dajale di doon 20 personnes 30 personnes fu ngeen nekkoon heure boobu yéen a ngi toogoon ci ay milliards di ñu xeex dóor ngeen ñu tëj ngeen ñu jàpp ngeen suñu ay doom donc di yéen laay déglu damay def le tout ñu toogaat ak Sonko waxtaan réeroo amul ñàkk waxtaan moo am chaque jour nga gis papa bu joteeg doom chaque jour nga gis jëkkër bu joteeg jabar chaque jour nga gis jabar bu joteeg jëkkër mais bu ñu waxtaanee dañuy gis problème bi résoudre ko mu jeex ku ne dox sa dox looluy dëgg mais bu dee lii lañ bëgg a jàppee politique Afrique ak politique Sénégal ñun sénégalais ñoo ciy perte parce que lii léegi après mbir mi day recommencer waat à zéro amul ku siy mucc Sénégal fu mu toll nii il est mal barré parce que là on nous parle que dàq nañ premier ministre ba buñ dàqee premier ministre loolu mooy gouvernement bi day tas ministre de la justice amatul ministre de l'intérieur amatul ministre des forces armées amatul ministre des affaires étrangères amatul léppay tas dans 3-4 jours nga gis ñu formé waat beneen gouvernement bu bees ñii ñu nar a andiwaat ñu bees kañ la ñu nar a miinaat yenn papiers yi commencé def day jëlaat temps Sénégal mooy tardé waat te instant bi soxlawuñu Sénégal bu tardé tabaski ñu ngi naan mooy 4-5 jours ñu ngi waroon a xool problème mu sénégalais yi lan la ñu jublu si mais pas politiciens yi daal seen bopp rek moo tax ku dee ci politique yaa perte jeune bu jóg suba naan da ngay taal cocktail molotov wala dañ lay jàpp tëj la si kaso bi nga tëddi 10 ans billaay wallaay taalaay ku dee ci politique yaa perte ana tey Amadou Ba gisu leen ko ci palais bi démb yéen ñii doon jël xeer di toj da ngeen jege palais ana tey yeneen ministres yi gisoo leen palais bi démb yéen ñii doon xeex di sonn di tëb di dal est-ce que jege ngeen palais waxuma leen biir palais de jege kon lu ngeen di xeexati lu ngeen di taalati fii rek war na leen yee ngeen xam politique Afrique du politique bu baax intérêt personnel la ñuy dox ku toog sa bopp nga toogal lobby sur lobby jooyu askan wi nekkunu si parce que là on nous parle tabaski da ngay gis ci TikTok bi ay nit teg ay xar nga gis ab mbote nit ne 200,000 laa si bëgg nga gis ab mbote nit ne 300,000 mooy dernier prix loolu mooy tabaski ren bii ñu bëri ginaar lañ nar a tabaskee laa gisuñu ministre de la femme génn ne mu ngi dimbali yenn njaboot yi gisuñu ministre bi yor affaire commerce naan soble dina am pomme de terre gisuñu kenn gisuñu ministre de l'élevage daa dina way xar dina am rassurer nit ñi gisuñu kenn léegi ñun néew di doole bi ñii di voté di sonn ñoo nar a delluwaat à zéro ñooy deewati c'est compliqué donc man lii laa bëggoon a wax xam naa ni il est 1h du matin moins vous êtes 12 000 sénégalais toog di seetaan damay ubbi antenne bi au 77 121 30 24 par WhatsApp ngeen woote ngeen wax seen xalaat naka ngeen gisee situation bi Sonko ak Diomaye ngeen wax seen xalaat sénégalais yi déglu waaw ma ubbi antenne bi ku woote rek ñu daal di lay jël WhatsApp 77 121 30 24 ñu jël ku njëkk si ligne bi allo salaamaaleykum. waaw Kaliphone. ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay ziar. bisimilah loo gisee Sonko ak Diomaye dàq na Sonko noo ko jàngee. kontaan nga si. Sénégal lañ gis premier ministre boo xam ne nii ak ñi mu àndal. waaw ñooy jël suñu président de la république di ko dëggate. loolu amul beneen dëkk Macky Sall toog na fi ba jóge fi loolu amu fi. premier ministre boo xam ne nii yaa ngi teg sa bët ci chaise président boo xam ne nii. ginnaaw yàlla yow yaa tax ñu xam ko dëgg la mais yàlla bu newul woon du falu kon yow faloo ko yàlla moo ko fal ay Cheikh Bara Ndiaye ngi ñoo xam ne ni kenn xamul fu ñu jógee toog jàpp suñu président bi jël ko bëgg koo def morceau loolu laa doon wax léegi ko waree wàcc mooy yàgg lii war amu ci de Diomaye fi mu toll nii nekkatul n'importe qui c'est le président de tous les Sénégalais ñëpp a ko war a jox respect waaw kon lii bu ko defee nag wàcc na Sénégal yëpp a kontaan ñëpp a ngi jubilé lii ñëpp la ko def Sénégal rek ñu dem Diomaye rek ñu dem yàlla baax na jërëjëf ñu ngi lay kontaane jërëjëf kon ñu jël beneen sénégalais buy wootee Espagne salaamaaleykum allo salaamaaleykum ñu jël keneen salaamaaleykum Kali bisimilah Malick ñu ngi dolli ziar bisimilah ligne bi daa saturé ku woote benn 1 minute rek s'il vous plaît nga may keneen allez ñu tapoter live bi la famille bisimilah gis nga lii képp koo xam da nga dugg fii di kontaan sa musiba ngay kontaan xam nga wax nga ko sànq waaye comme sénégalais ñoom lu leen di rey dañ koy xaar ba mu nekkit ñu jonn ñu door koo gis ñoom jàpp nañ ne lii dafay baax si ñoom te lii baaxul si Sénégal dàq bi ñu dàq Ousmane Sonko baaxul si benn sénégalais lan lay def sénégalais lu muy def si gouvernement bi parce que xam nga lu tax waaw premier ministre booy xool muy président
te premier ministre day xam lu bari loo xam ne nii président sax dina ko xam de waaye comme par exemple su ma waxee loolu mooy premier ministre day am loo xam ne da koy xam si palais. da koy xam si gouvernement bi. ba tax na bu wàccee moom lépp loo xam ne am na capable def ko da koy mun yaa ngi understand li may miin est-ce que. yes. gars yi nag understand ñu gis naa commentaire ñu bari di wax naa ay dama kontaan yéen xamul leen li ngeen di kontaan yéen seen musiba ngeen nekk di kontaan. yàlla barke Muhammad. jërëjëf. defaraat leen seen xel yi ngeen contrôler seen bopp. thank you ñu jël keneen jërëjëf ñu jël keneen salaamaaleykum. salaamaaleykum 77 121 30 24 numéro Espagne bi yaa ngi ci biir salaamaaleykum. Kaliphone. bisimilah sëñ bi mu gaaw rang bi dafa saturé lan mooy sa xalaat ci mbir mi. man li ma xalaat rek mooy réew mi moom man yaakaar naa moom sens bi jeex na quoi. looy wax nii. da doon métti mais day gën a métti. parce que Diomaye li nga fi desewaat li nga fi dese kus néew. lépp politique la léegi ak xeex ak xuloo. te xam naa ne jeunesse bi duñ ko may dara. xeex men fu mu jëm dinañ ko saboote fu mu jëm dinañ ko kii. attention Zeyzen. non du Zeyzen duñu ànd ak Diomaye si yooyu. parce que xam naa ne Diomaye mii si boppam gars yi duñu ànd ak moom. attention policier GMI attention lacrymogène. policiers yi ñoo la gën a xaar ñoo la gën a xam li leen xaar moo tax duñu génnati di ray benn boy wala ñuy door benn boy. mbaa booy tamit dinañ génnati di xeex lii ñu gis ci politique mbaa nit di dara xeexati. xeex bi léegi mooy tapoter laay bi de. Diomaye carte sax mënu ko jiite bay jiite Sénégal moom kese dafa man. yàlla baax na kontaan nañu ñu jël keneen. waaw jërëjëf moom mu ngi doon wootee Espagne ñu jël keneen salaamaaleykum. wàññil foofu live bi s'il vous plaît allo salaamaaleykum. waaleykum salaam Kali maa ngi lay nuyu. bu baax a baax bisimilah yaa ngi ci biir loo gisee Sonko ak Diomaye tey Diomaye dàq na Sonko. lii nii sénégalais yëpp dañ ci war a jàngaat. waaw ñu xool 2026 bii war yi xew. yaa ko wax léegi ci sa live bi léegi nii Kaliphone. lii jeunes yi ñoo ci war a yeewu. dañuy xool ana ñu ci deewoon. am na ñu ci deewoon ñaata jeunes ñoo ci dee. ñoo perte de. et ay jeunes ay xale yu ndaw yu amoon opportunité ay xale yu amoon yu amoon avenir. perte ay étudiants. ay xale yu amoon talent ñu dee ci rien te ba léegi nii amul benn suivi. après léegi nag ñu doxaat loo xam ne matagul sax 2 ans. waaw loo xam ne matagul 2 ans. après ñu war a rattraper waat à zéro. c'est dur. man jeunes yi lay lancer appel que ñu yeewu. wuti lu ñu def xam ni lii mooy àdduna. gis nga politique. waaw et ku toog ku nekk rek sa bopp nga toogal. politique ndax dafa am ay lobby yu ci nekk yu nga xamante ni doo mos a comprendre. et lii nit ñi war nañ ci jàngat bu baax a baax a baax. yàlla baax na jërëjëf ñu jël keneen ku mu ngi wootee États-Unis 77 121 30 24 WhatsApp. 77 121 30 24 WhatsApp. yaa ngi ci biir salaamaaleykum. waaw ma ni Kali. naam Sénégalais yi si boppam ñoo war a yeewu. Sonko ak Diomaye yëpp mënuñu yor Sénégal. dëgg neexul mënuñu yor Sénégal xiif ak mar nga rey nit ñi lii stratégie la juste pour Sonko falowaat Sonko bu faloo ñun ñoom dañuy gën a dee. stratégie jàmm. dara doxul lii stratégie la juste pour Sonko faluwaat. génnal si li nga ne stratégie non du stratégie nag élection des na 3 ans ak lu teg. Diomaye dàq Sonko nga ne déedéet bu doon stratégie président bi day ne démissionné naa gars yi organiser élection suba du stratégie wax dëgg fa yàlla. est-ce que du ko préparer d'avance. déedéet koo xam ne dañ ko trablus dàq ko de stratégie. non génn leen ci côté boobu ñoom ñaar ñëpp lañ doon. non du stratégie mënuñu yor réew mi. waaw réew mi dëgër na moom réew mi moom wow na koŋ. loolu moom nañ mar nañu walaay sonn nañu tabaski ren bi bëgguñu Diomaye ñoom ñaar ñëpp nañ jëm. yàlla baax na jërëjëf mu ngi noonu mais yéen ñi naan stratégie du stratégie waaw stratégie moom du demee nii salaamaaleykum yaa ngi ci biir. allo waaw bisimilah. waaw salaamaaleykum. bisimilah Sonko ak Diomaye noo gisee mbir mi tapote leen live bi. man de ni ma gisee mbir mi mooy. waaw. waaw. fi ne nii sénégalais yi takku ba dëgër ànd ak seen fulla ak seen fayda. waaw amatul Diomaye amatul Sonko. ñu def nan. ñun ci boppam nañ wax ak suñuy ndaw
li fi amoon bu mu fi amaat. ndaw bu génn xeex buñ la reyee yaa perte de loolu kenn waxatu ko. ñoom ñaar ñëpp lañuy boole takk bañ jekk ñu teg leen mële. ay yéen jom mi ngeen di Sonko ak Diomaye yëpp ngeen takk teg fële. parce que lii moom doy nañu sëkk. waaye lii xanaa mooy